waxtu xibaar yi jotati na nga ma ngi lay nuyu xum ma ngi lay fay suñuy kaddu duñu ko parax paraxey muy melni ki tax dinañ ko tak tikki toj ni ko ci te ay kaccu du ci rax yan ponk ñoo gëna fess ci biir xibaar wax innovation bi am ci lamb ji fi won ci digënte tigre de face ak ki nga xamne mo modi lion de geydja way mu melni ñu ci ëppulé ci ay portable ñon sétani lamb joj loolu innovation bu doy war la ci sénégal 4 avril di bës bi sénégal mom bopam mu yamok djuroom fukki at ak djuroom ñett tay ñu diko fétu askanu sénégal addu ci bi dañ ñëw ci biir xibaar yi ganuk bes bi li ci yene kay xibar yi bur ñu ñaanalante bu ëlëg ak jamm lool nak ginaaw bakki balay doon ñaari doomu nday ye jakarlo tek yeen moy digënté nja ak ak xum ñu leen ko jinjé woon ci biir xibar yi ngeen di tewlu lamb ji dey bër na nanté yu ko sétan waye nga koy bëri sétan ñu ko def lamb ji ki nga xamné mo teug lamb ji daf ko teggaloon nandi tay waye nga kay ñom bokku ñu ci li nga xamné ni ci mo modi lamb ji ñu sétan nga kay te ñëwaat ñu sétan reportage bi te del ci waat man code bi ñi wax pour ma sa ci télé nga xé sétané mais man fune dug na ko wona ku ne jëlna commande bi tapé code bi ñuy wax ñëwul universel jëlna dem na bu jëndi commande universel ma tapé ñëwul après combat da la dégg ni affaire ci téléphone lay ñëwé téléphone kèn la am télé han bu non lool kon ñu téll gënné téléphone yoy ñi téll ko jënd mëna sétan combat bi way ñi ñi di passer seen xaar ci mënu ñu fexé ba sétan combat bi li tam dafa metti dëkk bi erreur kessé sénégal dañu bëgg innover xolama lamb ji rek nit nuko lay na la wax ben affaire yow joli cœur nga won mais bi dañ cey jëlé xañaan gu mat sëkk mayo ñu dara wa fitel mbadan kaolax fatik mbour tata gin ndongolor keur maté ken gisul dara combat bi dara j'ai rien vu wourna tabati yada te li la sa quraish wa quraish taxone yalla waccako nit bu fekke da nga am yalla daf ni am bu la joxe da ngay jox nit ni lamb ji ñuy wan lum lay frégué loy hañan kañ nga commencé bon lig ah mais gaay nak war nañu xamni wax deug yalla nekutun ci année 60 yi nekutun ci année 80 mais ñi ngi ci 21e siècle mo yaw waaw innovation day am man de deug na innovation bo xamne mu ngi waji ñew bi waji ñew lan la xar sa portable sa nga koy rayé da ngay manipuler rek mu dé 4 avril di bis bi sénégal xum nañu continuer li way innovation lañ wax né 4 avril di bis bi sénégal momé bopam yamo tay nak mu tollu ci bi sénégal momé bopam ak légui ci djuroom fukki at ak djuroom ñett askan sénégal nak ëpp nak djuddu nañ ci réew mi maggé ci réew mi taxamuñu at bi ñu momé suñu bop ñoñu nak wax dëgg yalla doy nañ war tok bis bi nga xamné sénégal am nañ indépendance nañu xol askan bi luñ ci wax bab lay wax du falo nañ am suñu indépendance ndax 2000 la falu te 2000 lañ am suñu indépendance bu nekkul won mom duñu am apayas motax essayé ni tuba bi momatuñu abdou wade xex lool nonu may dégg gaay naan ay 2003 2000 ki 2000 nañu am indépendance tabla wa dako liggey ñup xam nañ ko journalisme sur indépendance ho indépendance lolu neex na sur indépendance ñu ko 1980 ba duñu falo lañ am suñu indépendance do ko fatu muk ndam ni katane bobu man mi di waxe man c'est le sama anniversaire lo xamna ko ñu fet wuy ñun mom jurom mom deug fayal sam pap mom ko expliquer sa mais ñom neena ñom ñep contane nañ moy jour ba France Sénégal bu muy door ci France 1-0 jurom non lañ am suñu indépendance dégg na tan yonon sax la Barack Obama contane ba ñew fi lool ñew fété nañ ko Sénégal ndax lool mbékté le quoi imagine toi Sénégal door France 1-0 patal lu ñuy wax ci nétan patal té dégg na ñu né bi wu xon la suñu indépendance ñu kam jour ko ñu né ñoo contane alhamdoulillah est-ce que am nañ indépendance ndax ñu ci boomu jamm ba légui ñi ñi daan moom n'est ce pas ñooñu moom ba tey kon ñun amagu ñu indépendance n'est ce pas ci li ma yaakaar xam ñi dañoo wax ni xam na ñi ne leen 80 1960 dégg nag laa ci am 1960 xamal nga ko jox ah jotuma koo xam ndax man xam nga macha allah nag wax dëgg yàlla yooyu moom bàyyuma ci sama xel daal dégg rek nii ci nit ñi nii rek wóoruma daa wóoruma moom non waaw waaji moom waaji est ce que moom waaji est ce que jàng na moom jàng na bëri nay morom nag li ko daal di wóor ni yàlla bëri nay morom te pourtant mi wax na dëgg moom nag si la yéegee boppam xam nga kenn ku ne fa nga yëgee sa bopp foo nga amee sa indépendance mais nag soxna si nee na est ce que am nañ ko am nañ indépendance ndax ñi daan dogal ñooy dogal ñooy buur ñooy buur ba tey te néewum réewum nasaraan si dañoo nodd de ñun kay moom nañu de xam nga léegi kenn dëkketul cere kenn añeetul ñeleñ
mais yow tam xana deggo liñ wax sante nekotuñ ci année 60 ah man de ba légui may sante ah wax deug yalla may djéglu ferpel lañ dem fenen tay nak ñu dik ci ganu bes bi tay nak ñu dalal ci ki nga xamanteni ci mom modi baboy baboy jaan ñu wax la yaay magu aliou jaan ak binta jaan baboy la mo le metti wa ndiam mang leen nuyu yakku ñu lay fay bu baax man lima metti bari na re wax ci ben rek baboy ben minti minti lanti minti la moy minti minti tangal minti ay wa fañu gañu nañ di xam nga tangal minti xamna tangal minti c'est longtemps lol mo la metti mo mo metti ndax gisatuma ko fenn yow lo la metti ci tangal minti yow dama ka gisatul fenn parce que ndax boutique yi bu ñëk da nga daan dugg daan ko fa gis mo minti balan ta bo musana soj dang kay macc te dalé ak mom da ngay nelaw ba yallo wante légui lolou amatu xawma tangal ki ñu indi waaw yi dooma nga joggé sa kër ñoo bo fi ba moy yara metti wu la lu tangal minti ba moy ah da nga xeb sama nakar ja waxal ak mom ja waxal ak minti tangal minti ja waxal ak mom waxal ak mom minti ma minti yow num lay metté dal man minti bi man ah minti de metti na ma lol sax ndax sa bay bu musana joggé ligéy ba wacc dañ koy indalé ñun ñëpp ñun gonay kër gi suñu maccé ba suñu xol fiix ñu jël xolit ga daaj defal ko drapeau di wor ci mbéd bi nan drapeau sénégal mais nga légui légui ah légui mag ba légui mag du fo fogo bu mo amatu dama ka gisu tout fen baboy jox ñu sa carte sa carte bu mujju lan sama carte bu mujju dina ci dugalat minti dañ ko indi wat baboy waaw ak minti banan waaw tangal mew mew waaw tangal caramel allah tangal ripass oui ripass waaw ak jungkin lan ti lan jungkin gisatuma ko fenn ta koor di ñu ci jëm ci ak lisa ak liminal bo répété wala yo jërëjëf jërëjëf xum lo wax nga ak lan banda lool mo nekkon sama nakkat lisa ak liminal ak junkin merci bol jërëjëf ci su lumay ñaxtu ci lay bok amul benn problème askan bi degg ngeen ko na ak salu kay jéggulu leen waaw ñuy jéggulu baaxa baaxa xam rek gan xamuñu won suñu ganu bes bi tay jërëjëf man dama xamul lisa ba mi am ndax ki duduna illah ay way ay way li ci yene kay la ki ñukoy jangal modi ki ne ñi ngi leen nuyu ma ngi leen di fay dikati na ñewati na foy doore ku ray say non say mbokk ñoy ndeuk jeex li ci dekk bi yene kay ne buru rew bu deb dem mënu ko neex lay seño wa rewum ba taxna wa rew mi ngi tek seeni geet ci rew mi waye buru rew mi wateni ku notel warna nek waré fam ndax jaam amul ku ñuy togn rek ka am xam xam yene kay xey xam le rew mi ana sagam ndax limu gis da dalu xelam limu gis ci rew mi diko saf lambi golo ku juk daanu golo ya ko mom leral yene kay di leral ndaw mi fi bëgg jëlé lambi golé gi ana nes lay mel mune faaw mu doon ndaw lu nu téla wajal ba mu téla xam taxaway yey jallale rew mi laaj bi samp modi taxaway yoyu modi yan yitte yene kay ne mo koy tontu ne taxaway yoyu faaw mu doon buñu tabaxé jang taralé ko yar ngir ëlëk mu bokk ci ñi jariñ rew mi bari mi diko titéro rax ci doli mu sam alali rew mi sam ak dekkendo yi am lol seen yermande ñuy dimbalante seen bir ta yalla rek tax xalaat yene kay xey di joxe xalaatam ci rew mi ne bala ngay laaj sa ak ci rew mi na fekk nga matal say waré ci rew mi moy li jitu ndax bala nga nan nam dam fay ne ba tax may laaj ndax ku fekkati tan mu yap so non jotul sekk nga dak ko te xamne sa yap lay yap boy nak kontu na la trop mais bi nga jaanale tay mom c'est formidable en tout cas parce que askan bi noni tan mu yap sa non nang ko dak dak ko ta xamne sa yap bu pare ci mom si yow la jëm benen bi ci dess waaw li sa non wax bo gisé sa non sol sa yéré soppé nang ko moyu ndax lamu wax ba jot yéré su ko waxé jot la amul wérante té gis nga ñaar du jotta baye xel gis nga bala nga ar sa kër yow ngay ar kër gi nga dendal ba paré da ngay ar boba ngay ar boba ngay ar fek aru glo kër gi nga dendal xamal ni yow gaay ba légui rek fair play bay len boy boy waaw fair play bay len boy fair play compétition bi mu tax rek ñu nara service service waaw fan yi na xawna wañi ko rew mu melni sénégal bañante dafé wara dañ ci rew mu ñepp di kañ ngir verte bi mëna gañ valeur yiñ ko nara xañ kon vert bu mu yem ci symbole lu baat ndax bu dé rew dafa naat té xol yi xat ba xomaat citoyenneté amatu fa baat xum nja kay yow sax zuna may ñoy salienté té duñ salié boy bi boy boy sali yamal ci sali gi rek tuduma sawa sali la la wax neko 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 ma nan xum la mo wax lan fatik